wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëyndoo tàmbale ko Sud Quotidien ubbil yéenekaay dépôt de motion de censure bi nga xamante ne si Abdou Mbow déposé na ko. yéenekaay bi ne na contre le gouvernement, majorité ba nag ñoo ngi préparé son coup kaw. ubbil yéenekaay bi ne motion de censure contre le gouvernement dirigé par Ousmane Sonko. yéenekaay bi ne fintooni loolee mu nga ca table ba président assemblée nationale ñu teg Benno Bokk Yaakaar déposé na ko niki démb ñetti fan ci weeru satumbar ñoo ngi xaar naka fintooni ñu poussé démission gouvernement bu Ousmane Sonko bi ndax mbir la boo xamante ni yéenekaay bi ne du mës a yomb ndax xam nañ ne Sénégal naka ba ñu amee indépendance ak léegi benn motion de censure rek lañ fi mës a proposé gu moo tax lii nag yéenekaay bi ne du mës a yomb enquête di ko feelu ne na motion de censure bu Benno Bokk Yaakaar jeu ak enjeu li sa lasu ak li sa laxasu yéenekaay bi ne na fintooni rejet boobee projet dem si motion de censure annoncé na ko naka Benno Bokk Yaakaar loolu nag mun na sóob ci réew mi ab guuta goo xamante ni ci wàllum politique kenn du xam fu mu jëm ab yéeni mi ne dëgg moo caay laxonso yéenekaay bi ne li joomaay war a mun a def yéenekaay bi ne am na pexe yu bëri yoo xamante ni si joomaay war na ko mun a def boo fexee rek ba teggi loolee bëgg a naxasal réew mi ak itam nasaxal gouvernement bu Ousmane Sonko gannaaw bu waa Benno Bokk Yaakaar déposé ab motion de censure yéenekaay bi ne fi mu toll nii ab féewalu dëgg la ñu dal dee noté nag si li nga xamante ni si moo di ci opposition bi yéenekaay bi di Walfadjri di kàtti dissolution assemblée nationale pari risqué dëgg moo dal dee am ndax Pape Demba Sy si biir yéenekaay bi mu ngi wax na am na ay conséquences yu bëri yoo xamante ne si dina am ci doxalinu état bi mu ne si di ko feelu nee na président la mu hérité moo di des pouvoirs de l'assemblée nationale fi mu toll nii par décret rek laay gouverner ndax lépp li nga xamante ni fi bëgg na mu jaarale assemblée nationale fi mu toll nii naka du fa mën a jaar ndax amul fa majorité gaañoo ko fa ëppale l'observateur di kat ci saisine conseil constitutionnel ak dissolution assemblée nationale joomaay ak li nga xamante ni si lees waxut mu ngi ci mbir moomee ak décision 7 sages yi di ñu dal dee wax yéenekaay bi équation yoo xamante ni si war nañ ko mën a saafara laataa ñuy jëm ci ay législatif joomaay nataalam fës noonu ci biir yéenekaay bi mu mel nii ku jaaxle naka jàkkaarloo ak nit ñi yéenekaay bi ne rejet ak projet de loi jëm ci suppression CSE ak HCCT le président Diomaye prend acte nee na nangu na nag waaye terewul mu ngi wéy di am engagement ak expression bi nga xamante ne si moom la am ci position politique plurielle yéenekaay bi ne fi ñu toll nii Abdou Mbow am na lu mu teg ca table président assemblée nationale jàll na ci acte ba moo di teg ab motion de censure la mu ca bëgg moo di ñu càmbar ko ci assemblée nationale voté ko bu ñu amee majorité ñu daaneel gouvernement bu Ousmane Sonko mu dal dee démissionné ndéem Ousmane Sonko boobu ak léegi moo ngi taxaw war a dem assemblée nationale jàkkaarloo ak député yi waaye naka mu lànk ne mbir mi moom du ko dal dee def muy daw di dem yéenekaay bi ni quotidien ne boo moytu nag mortal combat acte 2 moo nar a am motion de censure yéenekaay bi moo la ko fësale Benno Bokk Yaakaar moo ngay menacé mu exécuter loolee nga xamante ni moom la ñu teg ci table bi yéenekaay bi ne 1962 ba jëm yàllaay tey ji histoire du Sénégal ñu ngi fiy def doog a teg li ñuy wax motion de censure Diomaye nag prendre acte nag ci li nga xamante ni si moo di rejet proposé de loi boobee nga xamante ni daal dina koy teg gauche descend en flamme yéenekaay bi ne fi mu toll nii Diomaye gaay mayatuñ ko dara Abdou Mbow traîne na Sonko devant le député la mu bëgg rek mooy Ousmane Sonko ñëw jàkkaarloo ak député def DPG déclaration de politique générale waaye mu mel ni Ousmane Sonko moo ngi layam-layami léegi mbir mi leer ndax layam-layami nañu ba ubbi si ab enquête judiciaire yéenekaay bi ne Cheikh Tidiane Dièye fi mu toll nii ëllëgam mu ngi si ab xiini mii ni gannaaw coow li ne cobbooy naka juddu foofee nag ci li nga xamante ni moo di ca ONAS yéenekaay bi ne enquête jëm ci présumé scandale foofee ca ONAS lay leer exige la démission naka bu docteur Cheikh Tidiane Dièye ndax fi mu toll nii moom dafa war a démissionner ndax ñu tuumaal ko ci léexóor yu toll noonu te boobu ak léegi mu war a wax mu ne patti pataara waxul wax muy jël ay su xam di leen wax loo Sénégal a ngi noonu waaye yéenekaay bi nag ne l'informateur malgré ouverture d'une enquête nébuleuse naka à ONAS na leer naka ñoom reste mobilisé ab kuréel la woo xamante ne si la ñu ca bëgg mooy bépp léexóor nag ak li nga xamante ne si moom la ñuy wax ca ONAS dañ ko war a leeral ba mu leer nañ ci li dox ci diggante ñaari seex yi Cheikh Tidiane Dièye ak docteur Cheikh Dieng coowal ONAS loolu ak li nga xamante ne si moom la ñu wax ne moom sa scandale gars yi ne nañ bëgg naa xam ne mu mel ne bëgg nañoo xam ku leen ko war a leeral ba mu leer nañ mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg